Ousmane Deme Pokolam Ousmane Deme boo xoolee foofu baas ndeysaan ñu ngi lay ko Ousmane Deme Pokolam Pokolam moo nekk suñu càmmoñ Ousmane Deme nekk suñu ndeyjoor Pokolam tooñ na ko Ousmane xeexal na ko Pokolam day xool tànk ba tiit jël na ko la ilaha illallah Pokolam Ousmane Deme Pokolam Ousmane Deme Pokolam tey la jàpp blessé baax na ci yow sa waay moo ëpp laf Pokolam Ousmane Deme Pokolam ne ngeen ne ko ndeysaan Pokolam Ousmane Deme kooku mu ngi jéem a bëre fàq na ko rëppalal la ilaha illallah taala bi wala mu koy wan na ko Pokolam wan na ko la ilaha daw na gum la ilaha Pokolam door la ilaha illallah xale yaa ngi bëre xale yaa ngi bëre la ilaha illallah mais ci dafa war a bëre la ilaha illallah Pokolam raag bi nga amoon waroo ko doxee Pokolam est-ce que di nga ko amaat est-ce que di nga amaat li nga amoon sànq Pokolam loolu c'est ma question c'est une question qu'on doit se poser est-ce que Pokolam li nga amoon di ko amaat Pokolam bëtt na ko mu ngi koy jël la ilaha illallah dina forcé action daanu dina forcé toog dafa diis plaqué na ko bañ na Pokolam abi arrêté na combat bi abi arrêté na combat bi lu xew mais Pokolam mi dafa mën a bëre la ilaha illallah Pokolam dafa mën a bëre oh kii di ji xale léegi xam nga xale bu june la Pokolam di la la ilaha abi bum jëm faal la ilaha abi baa ngi ñëw lu xew abi dem na baa ba ñëw lu xew lu muy wax lan lay wax lu ngeen di wax na leer abi lan la wax est-ce que du soufflé waat Ousmane Deme avertissement waaw surtout délibéré bu ñu wax ak Pokolam Pokolam tibb na suuf ñëw abi day soufflé waat ndeysaan mais Pokolam mi dafa mën a bëre la ilaha illallah abi soufflé waat na Pokolam moo ñu wan ginnaaw ñu jàkkaarloo Ousmane Deme waaw Pokolam daa mel ni mbëru mbapat la mais ki la wàccee nii tibb suuf raxas ki dafa mën a bëre ndeysaan bëre li mu def léegi léegi lépp ñëpp bëre la mais nag penalty yi am noonu yooyu da nga koy exploité mu jeex benn yoon lamb kenn du ko caaxaanee déedéet ndeysaan Ousmane Deme tooñ na ko Pokolam Ousmane Deme Pokolam Ousmane Deme Pokolam Ousmane Deme abi nee na ngeen bëre Ousmane Deme door na coup kooku fayu Ousmane Deme ñu ngi reyante Ousmane mu koy door kooku ngi door ñu ngi xeex ardo ardo day am wala lan xale ñu ngi doorante combat bu métti lañ bëre ndeysaan Pokolam Ousmane Deme Pokolam Ousmane Deme jàppante nañ ku ne mu ngi déglu sa morom ndeysaan Pape Sarr moo woote tey Sarr production le samedi 9h Ousmane tibb na ko la ilaha illallah Pokolam daan na ko jël bu rëy Pokolam daan na ko jël bu rëy abi Pokolam mi fi ne la Pokolam daan na ko jël bu rëy la ilaha illallah fu mu jëm ci Cheikh la Zoboy la jëm Zoboy la jëm Zoboy la jëm la ilaha illallah abi Zoboy la jëm tibb na suuf jox ko la ilaha illallah mais xale bi dafa mën a bëre Pokolam mi bàyyi leen ko xel Pokolam mi la ilaha illallah abi Pokolam waxoon na ko la ilaha illallah